ngeen bi ñu jógee ci journée 23 mai bi manifestation bi nga xam ni aussi def nañ ko gis ngeen yu bari yoo xam ni jur na ko ci biir réew mi ak ci biir àdduna. D'abord avant ñuy àgg ci loolu xëy na siiwaluñ ko woon sax waaye bataaxal bi c'était depuis le 20 avril donc moo jiitu suñu journée bi ñu doon def am kuréel goo xam ni ADEOS mi ngi ci doon demander à ce que système d'information bu Schengen bi ñu dugal ma ci te tere ma France loolu tamit ñu boole ci ay kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo ngànk diine ji fii ci réew mi ñu bari ci ñoom ñu boole leen ci notamment sëñ Babacar Sy Mansour, sëriñ Cheikh al Bekkaay xalifa bu Xaadiriya ak sëriñ Abdourahim Seck xalifa bu Ceneba. xëy na nag sax duñu taxaw ci loolu di ko jàngat un peu waaye rek da ngeen mën a comprendre gravité bi ci ñoom seen gis-gis ci dund ak dundin ñoom jël nañ ko di ko doxal notamment par exemple lu mel ni polygamie dañ ko nanguwuñu ko seen société. pourtant benn sénégalais xalaatul dem bëgg leen imposer le contraire waaye ñun li ñuy bañ par rapport ak ñun suñu vécu suñu us suñu tradition suñu croyance ñoom ñu ne ñu nag bon véritablement waru leen koo bañ et puis da ngeen a archaïque da ngeen a dégrade da ngeen a tardé alors kon léegi yéen dañ leen di tere France ak ñu demee donc loolu xew na fi. am na it yeneen yu fi xewaat mu jëm ci la loi bi nga xam ni jël nañ ko le gouvernement du Sénégal ci procédure d'urgence ndax lan li ko doon expliquer mooy Sénégal dafa nekkoon ci nécessité maanaam mun lu woon a ñàkk mu harmoniser un peu ay texam ngeen xam ni loi bi bu ñu fàttalee ni loi ci wàllu terrorisme c'était depuis 2007 c'était sous le président Wade. mais disposition yi nga xam ni tàmbali nañ ko ci jëlaat véritablement c'est depuis 2016 yu bees yi parce que sous Wade si y avait en fait 12 éléments yu ñu dugaloon actuellement ñoom dem ba 16 kon am na 4 yu ci dolli ko wat waaye ñu am yu bari yoo xam ni dugal nañ ko ci mu mën a doon lu extraordinaire mën a doon lu garaaw rawatina su fekkente ni même kuréel yi nekkul ci biir réew mi di xeexal góor jigéen yi sax ñoo ngi wax ni ñun ay terroristes lañ nañ ñu taxé de terroristes. texte bi lettre bi le 2 juillet la. maanaam doonatul réew moo xam ni wóor na ci góor jigéen ñi loolu nag ñun ñoo ngi ciy ndokkeel Sénégalais yëpp ndax lu yàlla bañ ab yonentam bañ ko yonent yi ko jiiti woon bañ ko nit ñu baax ñëpp bañ ko ñu màndargaale ni ci ba ni askanu Sénégal bañ nañ loolu de wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin gàcce ngalama le peuple sénégalais. yéen askanu Sénégal gi bañ góor jigéen ba àdduna sépp xam ni bañ ngeen ko ba véritablement ñu màndargaale leen ci leen yéen da ngeen a bëgg li yàlla bëgg bañ li yàlla bañ ñoo ngi leen ciy ndokkale ñoo ngi ndokkale askanu Sénégal bi génnewuñ ci kenn ñëpp tout le peuple sénégalais. ñoom dañoo wax ni ADEOS la liste controversée de 16 pays établis par l'OFPRA muy l'Office français de protection des réfugiés et apatrides mooy daw làqu yi ak ñi nga xam ne amuñu réew fait l'objet d'une bataille judiciaire qui a démarré fin 2019 après l'entrée en vigueur de la loi Asile Immigration qui expose les ressortissants de ces pays
à une procédure d'expulsion dès le rejet de leur demande d'asile en première instance, avant même un éventuel recours. nga xam ni boobu ñi doon dem di dugg ci réew yi su fekkente ni seen këyit bi ñuy laaj pour ñu régulariser leen rejeté nañ ko rek dañ leen di daal di takk delloo yóbbu leen avant même yu am possibilité même di def recours wala yu ni dem procédure d'expulsion boobu dañ koy daal di entamer bu fekkee seen demande d'asile rek rejeté nañ ko ci première instance. léegi nag ñoom ñu defoon ci presque bataille boo xam ni booba xamoon nañ ni Sénégal réew la boo xam ni góor jigéen ñi mën nañ fee sax am di dem ak a ñëw waaye au vu des événements yi nga xam ni am na fii fan yi ci ginnaaw ñoom jàpp nañ ni le peuple sénégalais dafa doon askan woo xam ni dañu bañ góor jigéen dañu deltu ginnaaw dañu rétrograde alors kon ñooñu nañu classé Sénégal maintenant ci les pays les non sûrs pour les homosexuels. waaye lii lay wax ni la Sénégal daf leen intéressé woon bien vrai que ni ñoom seen décision boobu constaté na ay réew yu bëree bëri du yemul rek Afrique dañu wax ni ADEOS mooy mbootaayu góor jigéen ñi di sàmm àq ak yelleef doomu aadama ak àqu nit ñi selon les orientations sexuelles et identité de genre. ADEOS invite les autorités sénégalaises à agir plus efficacement face aux appels publics au meurtre d'homosexuels sénégalais. loolu moom nee nañu xëy na man maa koy wax ni kilifay Sénégal nañu daal di jëflante ci nu gën a am solo te am dayo ñi nga xam ni ñoom ñooy woote ci ñu rey góor jigéen publiquement. Ainsi ces personnes radicalisées islamiques qui peuvent être qualifiées de terroristes, voilà le mot est lâché, ñu ni ñun war nañ ñoo tuddee mën nañ ñoo tuddee sax ay terroristes lañu sont devenus de dangereux fossoyeurs du vrai message de l'islam qui n'appelle nullement à tuer des Sénégalais par d'autres Sénégalais. Du ma dugg nag ci seen jeu ndax ñoom jaruñu ko waaye juste pour information rek laa leen di jox. maintenant ñu teg ci à défaut le Sénégal verra son image internationale se ternir de plus en plus par l'insécurité grandissante au risque de faire fuir demain les investisseurs internationaux. Gis nga ñu ni léegi loolu bu Sénégal taxawul maanaam ñun ñooy terroristes yi quoi man mi nga xam ni maa ngi nii toog nee nañ terroriste la alors léegi nee nañ loolu dana gàkkal image yu Sénégal xar kanamu Sénégal ci ñàkk sécurité boobu nga xam ne mi ngi màgg di gën di yokk ci biir réew mi te loolu dafay dawloo investisseurs yi. Gis nga donc volet économique bi ni daal di bëgg a dugal daf leen di dawloo kenn dootu bëgg a ñëw ni Sénégal dama fay dugal sama alal. dafay dawloo touristes yi ñi nga xam ni dañuy ñëw di yor seen i vacances di wëndeelu ci réew mi yor seen alal fu nekk ñu dañ di ko visiter te it tout en compromettant également ses engagements internationaux en matière de respect des droits de l'homme devant les plus hautes instances internationales. ba tey it da ciy boole nasaxal engagement yi nga xam ne Sénégal jëloon na ko muy ay engagement internationaux ci convention ak traité yi nga xam ne signé woon nañ ko ci mu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama ci lan ci banqaas muy instance internationale yi nga xam ni ñooy nekk ci ko ñu daal ciy teg ni enfin ADEOS invite l'ensemble de la population homosexuelle sénégalaise. ADEOS mi ngi woo mbootaayu góor jigéen yi ci Sénégal mais aussi leurs familles et leurs amis sénégalais ak seen njaboot ak seeni xarit. Gis nga ni ñu saytaane bëgg mel ni dañuy dugg ci biir sénégalais à résister face à l'oppression et à rejoindre dès que possible les défenseurs des droits humains à travers le collectif Free Sénégal ayant pour email nangam. ñu ni kon ñoo ngi woo mbootaayu góor jigéen yi Sénégal seen njaboot ak seeni xarit sénégalais ñu jóg fippu nañ bañ ci not gi ñu leen bëgg a not ak bu ndoxatal gi te daal di dem ànd ci benn collectif boo xam ne si mi ngi xeex ci àq ak yelleefu góor jigéen yi ak droit de l'homme ñu koy wax le collectif Free Sénégal.
kon yii yëpp xaj jaar na fi ak yeneen yu bari yoo xam ni peut-être du ma ko développer. loolu ñu jàngee ci lan ñu jàngee ci ni ànd sàmm jikko yi fi mu laal mooy metti ànd sàmm jikko yi fi mu laal mooy metti fi mu dóor moo baax ànd sàmm jikko yi fi mu dóor dafa baax loolu moo waral fi mu ne la communauté nationale ak internationale yëpp ñoo ngi ci le qui-vive yëngu ndax fi ñu dóor dafa am solo dama daan yàgg di wax ni li jafe-jafe ñu bari mooy xamuñu toolu xare bi xare jamono toolu xare jamono lañ xamul ak nan lañ fa war a xeexe ñun bu dee danoo ay terroriste lañ danoo yor ay bomb suñuy bomb ñun xam-xam ci lañ ko teg suñuy bomb ci yërmande ndax nit boo naan àq ak yelleefu doomu aadama mënuñoo ëpp yërmande yàlla mi bind mbindeefam yi ci ak ñeewante lañ ko teg xam ni nit ku néew doole la dañ koo nar a nax ba jébbal ko saytaane mu nax ko ëllëg ak dundam sànku loolu moo tax ànd sàmm jikko yi suñu action yëpp suñuy bomb duñ dégg mukk mukkalaate ñun terroriste yi terroriste Ababacar Mbow duñ dégg mukk mataal bomb ñun suñuy bomb xam-xam la ñun suñuy bomb ay xalaat la yu ñuy partagé waaye nag joxe suñuy xalaat te nangu it keneen ku mën a doon ci confrontation nga joxe sa xalaat danañ la déglu ndax loolu ñun ragaluñ ko ndax li ñuy wax xam nañ ko kon loolu mooy ñun suñuy bomb waaye suñuy bomb it gëm suñu réew la ak bëgg suñu réew ak taxaw temm ci protéger aussi réew mi ak protéger surtout les générations futures à venir alors loolu ñun duñu seetaan kenn di ñëw di ko yàq doonal Nations Unies doonal France doonal Canada doonal États-Unis na fa Joe Biden ne wala Macron nekk France c'est la même chose ñun amul lu muy soppi ci ñun le peuple sénégalais li ñu jàpp te jàpp ko mooy peuple bu souverain la donte loi bi fiy dugg fan yi ci ginnaaw ci terrorisme xamal nañu ni askan wi moom moomatul réew mi ndax ay pression yu jógee ci bitim réew moo tax ñu def procédure d'urgence jàllale en fait appréciation yëpp dañ koy bàyyi ci loxol kenn donc mooy seet ni lii la rek ndax bu nee une population ñan ñooy une population ndax góor jigéen ñi la ndax ñeneen la bu fekkente ni dañ ni les institutions wala bokk trouble grave à l'ordre public trouble à l'ordre public bis bu ne ñu gis nit kuñ ci arrêté wala kuñ ci jàpp trouble grave bi nag kan moo koy apprécier ak lan moo mën a tax ñu ne grave na trouble grave ci lan la ñuy sukkandiku pour mën a xam trouble yoo xam ni trouble grave la à l'ordre public loolu aussi da ngay gis nday dellu ci kenn koo xam ne rek kilifaam bu ne ko qualifié ko li mën naa jóg qualifié ko muy le procureur de la république ak lan nga gàllankoor une institution nationale loolu da ngay gis ni moom am xel sax mën na ko nangu ndax suñu institution yi ñun ñëpp dañ ko war a dëgëral te li ma bëggoon a wax te fàtte ko sax mooy ñun terrorisme bu fekkente ni dañ koy xeex te muy dëgg terrorisme maanaam kuy kalaate ay bomb la ñuy dégg ca Burkina Faso na leen loolu bu fekkente ni loolu mooy li am mais ñun sénégalais yëpp ñoo am intérêt ci taxaw ci wetu état bi jàppale ko ñu xeex terrorisme waaye dafay fekk loolu état bi jouer carte blanche jouer franc jeu leeral askan wi ba ñu xam aussi xëy na du lépp lañ mën a wax waaye au moins askan wi mën a comprendre ni am na danger bu leen di guette bu boobaa ci la état mën a réussir loolu parce que bu askan wi collaborer li mu bëgg dana ko mën a am kon loolu du loo xam ni dañuy mel ni koy forcer askan wi wala ñu leen di jël di leen di bett non mënul nekk loolu lu ñuy impliqué askan wi la askan wi xam ni mbirum boppam la ndax terrorisme man jàpp ma ni am na benn sénégalais boo xam ni da nga ko cautionné maa nga ànd ci mbaa nga jàppale ku koy def yaakaaruma ko waxuma nag amul mais yaakaaruma ko alors loolu kon
état bi mi ngi am intérêt ci fexe ba askan wi comprendre bu fekkente ni terrorisme lay xeex waaye non pas nag ñu defee ko ci conditions yi. alors kon pour na saxal nag une institution internationale ça veut dire quoi les institutions internationales mooy ONU bu bëggee ngóor jigéen fii buñ taxawee gàllankoor ko ay terroristes lañ mais man kon pare naa nañ ma jàpp ko terrorisme mais ONU moomu nit ñi. les institutions internationales UNESCO bu ñëwee am programme am pour raxas suñu boppu xale yi nga ni soo taxawee opposé wu ci wala nga gàllankoor ko yow terroriste nga mais man je suis prêt à ñu coller ma étiquette boobu de terroriste bu fekkee gàllankoor UNESCO mooy terrorisme. mais yemul ci loolu ñu yeggale ko ci bam bu fekkente ni fexe nga ba ab une organisation internationale def wala mu bañ a def. une organisation internationale xam nga institution internationale yi ci lañ bokk mais une organisation internationale par exemple mais ONG yi ci lañ bokk par exemple USAID ci la bokk par exemple yeneen ak mbootaay ci lañ bokk ay organisation internationale lañ kon ñooñu képp koo xam ne si mën ngaa fexe ba luñ bëggoon a def nga fexe ba duñ ko def wala nga fexe forcer leen ban def luñ bëggul woon a def yow terroriste nga eh bien dis donc. mais ça c'est extrêmement grave te loi bi man li ma ci gën a jaaxal bi ma ko njëkkee tiim di ko lire le projet de loi là sur le terrorisme dama koy lire di gis ay jëmm yu taxaw mu leer ma ni ñii moom bi ma koy lire mel na ni moom ñii dafa mel ni ñoo taxoon en fait cette loi là jóg bien vrai que ni 2016 nag la loi là mi ngi existé woon loolu aussi vraiment am na ay njàngat yu bari yu ñu ci war a def nag quand même depuis 2016 disposition yi li ñu ci changé effectivement bariwul depuis 2016 daanaka li ëpp ci yii yëpp moom mi ngi fi woon ba pare. alors loolu tamit dafay wane ni ñun suñu député yi ñi ci bari dañu nelaw nekkaluñu askan wi seen i intérêt seen i parti lañ nekkal ki leen def ci liste bi kooku it lañ nekkal te yaakaar naa ni loolu war na interpeller askan wi à ce que ñu changer en fait cette donne là non pas actuellement nag askan wi. kun joxati l'exécutif parti bu mu ci mën a doon dañoo war a téye maintenant seen parlement askanu Sénégal te le vrai combat bi ñu war a mener aussi mooy loolu mooy askanu Sénégal téyel bopp en fait seen parlement askan yi ca gox yi ngeen nekk bu mu doonati benn parti muy pouvoir muy opposition parti bu mu mën a doon maanaam bu ko kenn joxati ay député yi na askan wi tànnal seen bopp seeni député yi bopp yoo xam ne xam nañ leen ca gox yi nekk xam leen ci dëkk ba jëflante ak ñoom jànkonte ak ñoom natt leen dund ak ñoom ñooñu bokk ci seen biir ñu yebal leen ñu teewal leen assemblée koo xam ni si waxtu wu ne pratiqué nga ko xam nga moom ci xam-xam ci maandute ci ak ragal yàlla ak bëgg réew mi mais tant que ñoo ngi def procuration bi di jël nit ñi di joxe assemblée bi ñu bàyyi ko ci contrôle parti yi lu ñu fa mën a dal tey ak ëllëg bu ñu ko jiiñ kenn buñ ko jiñ kenn ñoo ko teg suñu bopp nañ leen bàyyee ñoom ñu toppatoo exécutif bi ñoom parti politique yi nañu taxaw woo nit ñi ku ci nekk ni dangaa bëgg a liggéey jël exécutif bi mais le parlementaire moom na ko askan wi teel boppam buñ ko joxati benn parti politique benn nag bu mu doon pouvoir bu mu doon opposition bu boobaa waa Ndar ñooy tànnal seen bopp ci seen biir population bi jeunesse bi génn organisation féminine yi génn en dehors des partis politiques la sëriñ daara yi génn nit ñi gëm gox ba te gëm Ndar bëgg Ndar génn ñu toog waxtaan xool nombre de députés yi ñu war a am ñu tànn ko ci biir gox ba département ba yabal leen ñu ñëw toogal leen fa nga xam ne bu ñu noppee dañu ñibbisiwaat seen biir ñu leen di rendre compte nga xam ne ñu def bu boobaa askan wi lu ñu leen digalati dañ ko def lu ñu leen tere ñu bàyyi ko te ñooñu danañ mën a contrôler l'action du gouvernement parce que benn parti tànnu leen defal leen ci seen liste mais tant que parti bi yaa ngi tànn nit ki da ngay yëg ni am na loo warloo ki la dugal ci liste bi kon su problème amee intérêt taxaw askan wi soxla parti bi soxla mais parti bi lay taxawal parce que nag chef de parti bi moo ko dugaloon ci liste bi bien vrai que yow askan wi yaa ko voté mais moom chef de parti bi moo ko dugal ci liste quand même alors loolu dafay am benn redevance bu mu yëg diggam ak moom ba tax na bor boobu fu mu noppee ni ko président Macky Sall doon waxee sax bi muy dénoncé nguur Abdoulaye Wade nee na léeg-léeg suñ la joxee maletu xaalis boo jëlul ñu menacé la wala président woo la daal la kat man maa soxla bëgg loi bi jàll
te am na loo ma ameel ndax maa la dugal ci liste bi. alors kon gis ngeen danger bi nekk ci jox ay député ces partis politiques là en tout cas 60 ba léegi moom lañ fi gis benn baaxu kon na askan wi ndaw ñi jóg leen jigéen ñi yéen ñi bëgg lu baax te gëm ni dee am na ak dekki am na bis penc ba am na jóg leen ngeen jëlal seen responsabilité bopp concerté wu à partir des localités ngeen fab ay ndaw yoo xam ne xam ngeen leen jóg defal seen bopp campagne yi te bañ ko yaakaarati ci kenn ku leen xam nga fan la jëlee xaalis bi tegaloon nañ ko ay conditionnalité te condition yooyu bis bu toogee au pouvoir yi tamit ña ko joxoon fi mu ne participer nañ ci entreprise bi kon ici il faut mu sedd leen il faut mu cër leen kon xam leen ni jéem a saytu sa dund saytu sa njàngum doom saytu sa teneur saytu ci paj mi ak napp gi sa càmm gi alali réew mi nan lañ ko war a séddalee lan lañ war a jiital ci lii ak lii nañ xam ne loolu askan wi waru ko bàyyee kenn na ko téye te loolu assemblée nationale moo yor mbir mi ndax gouvernement bi mënta engagé leen loo xam ne amu ci autorisation assemblée nationale kon nañ leen bàyyee ñoom exécutif bi te askanu Sénégal ñi gëm yàlla laa wax gëm bis penc ba seen loxo yi ñu faste aussi ni seen yoon nekkul ci mbiru réew mi loolu mooy erreur bi gën a garaaw kon ñoom nañu waajal seen bopp waa Kanel def ko ñeneen ak ñeneen nga xam ni loolu politique duñ nekk ci benn cadre politique dañuy nekk ci cadre seen dëkk ak seen gox ñoom ñoo dëkk di jëflante ku ci nekk xam nañ ca ña ca maandu xam nañ ña ca bëgg dëkk ba xam nañ ña cay sonn ngir nit ñi xam nañ ña cay jëf te jëmmi dëkk ba rek tax wala yàlla yi tax ak ña cay jëf ci seen intérêt ñooñu nag nañ am fulla bu ñu seetaan ay nit ñoo xam ne motuñu junni ci dëkk bi yépp boo leen daje woon ñu jël ñu en otage depuis 1960 ba suñ jonni tey te ñoo ngi ci pexe yi jëlaat ñu en otage fii lu ëppaat juróom fukki at ci kanam loolu nag wax dëgg yàlla loolu yaakaar naa ni moom mooy mbir mi su ko defee loolu moom mooy li ma ci bëggoon a teg beneen bi ci des nag xam naa moom duma ci yàgg dama ciy jaar rek mooy am na benn artiste boo xam ni ñu koy wax Wally Seck xam ngeen ni fan yi def na benn sortie pour wax ni dañu ko singli dañu ko nangam donc dana jël benn pool d'avocat ba topp ay nit ak peut-être sax yenn sites yi yenn benn une certaine presse léegi nag ñun kenn ci ñun pour le moment jotagun na muy Makhtar Sarr donc citation directe bi mi ngi nii jot na ko tey jii alors citation directe bi dañ cee wax ni moom dañ koy tuumaal complicité de diffamation mooy nit ku sosal nit sos yi ñu wax ku ñaar benn bi mooy dafa wax ni kooku góor jigéen la te loolu moom fooguma loolu amul beneen bi ci des mooy dafa wax ni dafay dooleel dafay jàppale góor jigéen ñi li ñuy wax promotion dafay jàppale dafay fésal dafay jàppale góor jigéen ñi la promotion. alors loolu man li ma ciy wax mooy d'abord Wally Seck benn yoon Wally Seck ñaari yoon Wally Seck ñetti yoon man jàppuma ni benn sénégalais yéene na lu bon benn sénégalais yaakaaruma ko nit nag dana juum nit dana def lu ne mën naa juum mën naa ndax yàlla ko bind ci lu mel noonu waaye d'abord les questions pertinentes yi nga xam ne moom la ñu waroon a poser mooy Sénégal ñaata artistes ñoo fi nekk xaw ma ko de wax dëgg yàlla mais yaakaar naa ni ku leen doon lim mat nañ 100 wala ñu ëpp ko mais léegi lan moo waral moom dong lañ ci tudd di tudd mbirum góor jigéen question boobu bëgg naa nit ñi xalaat ci te tontu ci muy benn ñaareel bi yow Wally Seck sa baay Thione Seck yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko kenn mësu koo tudd mbirum góor jigéen wala boog fàttalikuwu ma ko man Laye Bamba Mbuub ma nga xam ni moo ko teete ci wàllu woy kenn mësu koo tudd ko ci
tudd ci ab lu sew wala lu ñaaw man de mosuma koo dégg. réew mii ñi fi jaar ñëpp ci ay woykat ñii def musique traditionnelle ñii def musique moderne ñii def nu ñu tuddati sax mbalax ñii def musique yu yeneen yi ci des moo xam salsa la moo xam hip hop la moo xam yi ci des man daal moom dong lañ ci seppi muy benn sëb ci mboolem artistes yi nekk Sénégal dong yow lañ ciy tudd mbirum góor jigéen lan moo ko waral. bu dee notoriété bu dee am succès Youssou Ndour musuma dégg ku ko gam-gamle ak mbirum góor jigéen te pourtant àdduna foo tourné nit ñi xam nañ ko ci li muy def. Ismaïla Lo jaloore ju nekk def na ko ci musique dama ni kenn mësu koo tudd promotion mbirum góor jigéen. dama ni ba ci ñeneen ñi nga xam ni sax am nañu disque d'or dégguma kenn kuñ ci tudd mbirum góor jigéen. lan moo tax yow rek la ñuy tudd ci mbirum góor jigéen c'est la question que les gens devraient se poser. yemul ci loolu dama ni jaloore bu dee excellence ci li ngay def nga man ko bari na fi ñoo xam ni ci domaine boobu ci wàllu culture maanaam fu ne àgg nañ fa. respect bu ne nit ñi jox nañ leen ko ci àdduna ci fànn googu ñu def ñi xam loolu waaye kenn mës leen a tudd ci lu doyadi wala lu ñaaw. pourquoi yow rek la ñuy tudd yow Wally Seck pourquoi yow rek la ñuy tudd yow yaa fi gàddu saagub jigéen yaa fi sol ab dësu xawma la yaa fi sol yérey góor jigéen ñu wax nga naan dañ ma ko jox xawma ko nangam te li gën a grave ci mois de juin ak juillet ci nga koy def mois de juin ñëpp xam nañu mooy le mois des fiertés mooy weer wi góor jigéen ñi tànnal seen bopp ngir ni ci lañ war a siggi ndax siggi nañ. un certain 17 mai lañ leen retiré woon ci feebar yi juin moo ci topp fi mu ne ñu tànn weer woowu di ci màggal seen i màggal ñoom góor jigéen ñi di ko def sax ba ci début de juillet seul njaaxum yi ngay def yépp yaa ngi koy def ci tànn ci waxtu yi. alors ba noppi nga ni da nga ko def te kenn du ko wax loolu mu tege fan. lii t-shirt bii yaa ko sol ci sa concert bi nga ko solee ba noppi góor jigéen yu Sénégal ñoo la njëkk a ndokkeel ni le Sénégal célèbre le Pride 2019 à sa manière lors de la victoire à la CAN 2019. lañ ko def 2019 alors góor jigéen yi nekk stop homophobia officiel gis nga ñoom dañu wax ni félicitations à toute la communauté LGBT+ sénégalaise et à l'artiste Wally Seck pour son engagement et son courage en dépit des injures et menaces qu'il continue de recevoir pour avoir arboré un t-shirt arc-en-ciel en soutien. Nous sommes à vos côtés, vous pourrez toujours compter sur nous. Gis nga li góor jigéen yu Europe ñoom ñoo ko def di ndokkeel Wally Seck ci jàppale bu mu leen di jàppale. kon yow buñ doon dañ lay jiiñ ak ndëmbit fekkuñu la sax ngay seeñu yeeni gone yeeli mag mu màggat ngay nekk di signé seeñu ko seeñu yeeli ndeyam seeñu yeelu bàyyam kon loolu ku ko def buñ la jiinatee ak dëmm yaa ko teg sa bopp. man nag Ababacar Mboup maa ngi xaar sama citation direct dama ne yow Wally Seck yaa ngi def promotion ngóor jigéen ci Sénégal te du tey nga ko tàmbali yàgg nga ko def. man nag duma xaar sama citation direct man wax ma rek fi ma koy jëlsee man naa koy jël si sama bopp man te it maa ngi woo Sénégalais yi yépp it ñu def même déclaration bi mu porté ñu plainte ñun ñëpp. yow moomoo nit ñi. ensuite bu mu waxee am ñenn ñoo xam ni dañuy bëgg a divertir nit ñi quoi lii parenthèse rek la dama ciy jaar damay jàll parce que moom taxu ñoo jóg
ñun suñu débat suñu combat dafa transcender ay personnes. mais moom man li ma yéene sama bopp laa ko yéene bëgg lu ma ko fi mu nekk nii coono ci bàmmeel bëgg lu ma ko merum yàlla jamais alali àdduna jaru ko. boo waxee ñu naan ay am succès boo amee succès ñun lu suñ yoon ñun ñoo ngi dund dundalu ñu kon moom ma ngay dund ñun ñoo ngi dund suñ dunduk bopp. kon kay li ñu ko mën a yéene ñun jàmm kese la te jàmm xam nañ ni bokk na ci li ko koy may mooy ak dundam éternel ndax nit kem ku mën a doon boo demee ba sa bàyyi nekkatu fi rek war ngaa xam ne yow fi mu ne yaa ci war a sës. ñoo ngi koy ñaanal mu gudd fan lool nag waaye na def très attention moom moo war a revoir sa copie. moom moo war a revoir sa copie. alors bu fekkente ni kon moom yii yëpp def na ko ba noppi nag ni kenn du ko tudd na Sénégalais yi wax loolu moom mi ngi def promotion góor jigéen ñun nag foofu lañ yem mi ngi jàppale góor jigéen yi bu baax sax ci ay actes yu muy posé yoo xam ni lii ma leen ci wan bokk na ci te lii may wax ni góor jigéen yi association góor jigéen yi ñoo ko wax ñoo wax ni Wally Seck mi ngi leen di jàppale. alors am na ñoo xam ne nag ay soutien lañu dañuy wax ni doomu jaamur la reykatu nit bi sax nit a ko jur sàcc yi nit a leen jur ay nit ñoo xam ne dañ leen a yaakaaroon ba dénk leen am réew ñu war réew ma jaay leen dem jaay leen France mais ñooñu nit leen jur am nañ ay mbokk kooku du argument. beneen bi ci des dafay def lu baax mais def lu baax bala ñu laa laaj nit ki looy def lu baax sa alal fu mu jógee d'abord ba pare. def lu baax loolu Pablo Escobar ndax daawul def lu baax tabax cité jël ay nit dëkkal leen ca di leen dundal loolu ndax lu baax la am de pourtant te ci drogue la doon liggéey ak xaalisu drogue ak di rey nit est-ce que kon foofu rek doy na comme argument wala boog am nañ mbokk mi fii mbaam yi sax am nañu mbokk ndax ndey mbaam bàyyi mbaam la ginaar yi am nañu mbokk xar yi ami mbokk kon fii koo fi mën a jël ci réew mi am na mbokk kon mbir mi du lool mbir mi mooy yii muy def na ko ba moom moomul réew mi gone la il a tout l'avenir devant lui na góorgóorlu ci li muy def ci focus te gëm boppam jéem a roy ci baayam taxaw ngir fépp fu nit ñi yegg war na fa mën a yegg ci secteur boobu mu nekk mais pas de manière subtile di dugal yëf yi nga xam ne sénégalais yi bëgguñu ko tey bëgguñu ko loolu ça ne passera pas loolu na leer nañ man nag wax naa leen sama citation directe man soxlul nga ma ko indil ci huissier yow fu ngeen wax leen ma jour bi ngeen ko kii man maa ngi ñëw dellusi ko sama bopp man te maa ngi xaar sama boss aussi vraiment sama citation directe parce que Wally Seck moom mi ngi def promotion ngóor jigéen ci Sénégal ma répété waat ko Wally Seck mi ngi def promotion ngóor jigéen ci Sénégal alors c'est ça yow tu n'es pas le seul artiste au Sénégal il y a des artistes beaucoup plus calés que toi accédé nañ fi mu nekk nii ci ay sommité kenn mësu leen a tudd ci mbiru góor jigéen parce que defuñu ko waxuñu ko te nit ñi aussi duñ tooñ ñun lu ñuy man di wax suñu tarayu bàmmeel lañ ciy jiral ñun waxuñu pour suñu poche waxuñu pour suñu biir kuy wax nga sa poche ak sa biir waxuma ko nit ñi yegg nag ci naan yeneen di dugg ci yeneen détails ñooñu moom vraiment ñun du amuñu lu ñuy wax ak ñoom ndax ànd sàmm jikko yi bi mu jógee ba léegi gouvernement bi dafa jóg ak ñetti stratégie en D muy divertir diviser et discréditer léegi nag dañ ci bëgg a yóbbu en fait beneen D muy quatrième D bi mooy diaboliser ñaan way ku jikkoo dama juri sa doom ñu jikkoo nangam ak nangam ak nangam parce que ces gens là dafa mel ni dañuy fàtte ni bis penc ba dina ñëw yonent yi li taxoon ñu yónni woon leen loolu la mooy defar ay jikko ñun sàmm lañu wax dañ fi fekk un existant boo xam ne dañ ko war a sàmm te nit ñi ku ciy waxit na nga bàyyi xel sa borom na nga bàyyi xel bis bi ngay njëkk a tëdd laloo sa ndeyjoor bi nga tëdd ci bàmmeel kenn du la ci fekk c'est très important ku mu neex nag lu la neex wax ñun détails yooyu géré wuñ ko mais man daal en tout cas personnellement maa ngi xaar sama citation directe mu war a jóge ci Wally Seck maa ngi koy xaar vraiment te yàkkamti naa ko trop aussi alors loolu nag moo muy mën a permettre ma daaneel sama kàddu pour wax ni
mbokki Sénégal loi bi ñu doon liggéey yàlla def na noppi nañ ci puisque nag bi ñu tàmbalee yëkkati liggéey bi ànd sàmm jikko yi parce que ñu li ñuy xeex dafa transcender ay nit dafa dépassé yi léegi askan wi lañ ko seqal bind nañ ko sur le plan technique ba mu pare léegi li ci des lan la li ci des mooy nag consulter waat ak concerté wu ak askanu Sénégal ndax loi boo xam ni boo demoon tey ci tribunal ñun la nul n'est censé ignorer la loi te la lay wax amaana keroog nga koy soog a dégg wala na mu demee dëgg-dëgg keroog nga koy soog a dégg kooku ignorer woon nga ko yow lii tax nul n'est censé ignorer la loi mooy ba ñu koy tëgg ca nga ko waroon a xam ndax ci sa kaw lañ koy appliquer kon da nga ko waroon a xam woo woon a doon loo xam ne dañ koy umple moo waral ànd sàmm jikko yi bi ñu noppee dañ ci defaat aussi une concertation nationale waxtaan ci ak membres yi ànd sàmm jikko yi ak sunu alliés yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon muy société civile bi kilifa yi surtout kilifa diine yi ak mbootaay yi nga xam ne yépp danañ ci waxtaan ak ñoom su ko defee ba kenn ku ci ne joxe sa xalaat ñu soog nag en une journée de validation valider ko soog ko déposer nag à l'Assemblée nationale loolu moom mooy li ñuy def incha allah bu ñu ko defee nag bu boobaa danañ daal di xam ndax assemblée bii assemblée nationale la wala assemblée partisane la assemblée de parti bu boobaa danañ ci mën a xam dara wala bu baax ñuy xam ni une assemblée aux ordres d'une oligarchie la benn mbootaay boo xam ni seeni intérêt ak seeni intérêt ñañ lëkkalool moo leen ñor ci waawi ñooñu lañ nekk wala askan wi lañ fi nekkal bu boobaa itam danañ ko xam kon foofu lañ ci toll nañu xam ni li ñuy liggéey confiance ak crédit bi nga xam ne sénégalais yi accordé nañu ko rawatina kilifa diine yi ak suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci yeneen wet yi loolu mayuñu ñuy def dara di ko làmbatu mayuñu aussi ñuy def dara di ko gaawtu ba tax na fi nga xam ne toll nañ fa te toll fa mooy ñoo ngi ci liggéey bi incha allahu rabbi danañ ko wéyale suñ ci noppee ba déposé ko it danañ jàkkaarloo ak askanu Sénégal waxtaan ak ñoom ci loolu xamal leen ko leeral leen li nga xam ne moo ci am bu boobaa nag ñun ñëpp ñu maase en tant que peuple xool ak taxaw ba loolu ñu amal ko wala ñu xamal ñu ne yéen sénégalais yi seen baat kontetul moomu leen réew mi waaye Nations Unies mooy ñi fi ëpp doole les lois yi nga xam ne ñoo jóge bitim réew ay lois supranationales la moo tiim aussi seen volonté ak seen mébét bu boobaa askanu Sénégal constateel ko boppam xam ni kon dañoo dellu ci xeetu njaam goo xam ni bokkut ak ku ñuy yeew ci ay loxo ak i tànk waaye ñun li ñu yeew mooy suñu xel ak suñuy xalaat ba noppi kaste suñu xol waliyaasu billah foofu la mbir yi toll ñuy sàkku ñëpp nag ci kenn ku ci nekk ñu dolli ci ay ñaan ndax ñun ñaan la ñoom ñaan la ñu yaakaar ndax yàlla rek lañu yaakaar di sàkku yi tamit nit ñi ñu redoubler de vigilance te taxaw ànd sàmm jikko yi ñëpp la kenn ku ci nekk tàmbalee ci kër yi ak ci koñ yi ci dëkk yi ci gox yi ci gox-goxaat yi ci àll bi fenn fu ci nekk ne nit ñi taxaw gën a redoubler de vigilance fexe ba seen yëfi caaxaan yi duñ ko fi duutal te ñoom duñu dellu ginnaaw récemment rek le 30 bi su ma juumul gis nga li xewoon Tiwaawan ak Tiwaawan li muy symboliser ci réew mi li muy symboliser ci Sénégal gi li muy symboliser ci diine ñu dem fa di fa bëgg a duutal seen yëfi caaxaan yi ay violence basée sur le genre en milieu scolaire bu ñu yëkkatee concept violence basée sur le genre ak les violences basées sur le genre en milieu scolaire ak nag les violences faites aux femmes ba noppi yëkkati benn partant bi violence basée sur le genre xam nga ni kon du ñaar yëf yu bokk kon loolu na ko nit ñëpp xam te ñu bàyyi ko xel xam ni mbirum góor jigéen mbirum am mbon kese xam nañ aussi ni ak mbon yemul ci góor jigéen kese loolu vraiment nit ñi xam nañ ko
man sénégalais yi xaw ma lan moo tax vraiment ni ñu bindoo rek bindoo nii. du ngóor jigéen du bon am na leneen lu bon kañ yow jugal yëkkati ko nit ñi ànd ceeg yow. waaye bu ñu fàtte mukk ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp ñëpp responsabilité ci diine ji ndax moom la yàlla yónni woon moom mottali ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dikk nekk na màkkata presque 12 ans jëm 13 ans nekk ko ci biir màkka waxuma nag sax 40 ans yu njëkk nga xam ne booba dafa dëkk waaye jotagul en fait la mission waaye bi mu ko jotee officiellement nekk na fa 12 ans jëm 13 yoo xam ne mi ngi biir màkka te bis bu xëyee fekk ay lu ñuy tuddee ay yàlla ndax du ma wax ay yàlla lañ lu mu tuddee ay yàlla ñu nekk ca Kaaba ga nekk plus de 300 nangam ñu wax 360 ay xeeti yàlla yu nekk ci biir Kaaba ga te pourtant loolu shirk la wala mu déet te pourtant day taxul yonent bi dindi ko ba bi mu dikkee fatu màggata ci la koy soog a dindi mais nit ñi dañu bëgg vraiment man xaw ma lu baax moo leen ñorul xaw ma leen li jalousie la xaw ma leen li ak kiñaan kese la xaw ma lan la c'est-à-dire nit ki yow mi ngi xeex lu bon kañ encouragé ko wala sax nga ni ko waaye fexe leen ba bu leen ko yemale ci lii loolu on peut le faire. nit ki mi ngi def lu baax encouragé ko waaye ne ko rek soo ko mënee defaat leneen lu baax mais pourquoi nga bëgg a yemale sa bopp si yow sax ci wax ji kese yow li ko war moo la war moom mi ngi xeex lu bon lii yow it fexeel ba xeex leneen lu bon su ko defee lu bon day daal di véritablement gën a wàññeeku ci kaw suuf si. je pense que loolu la war demee alors ba tax na kon fii mu nekk nii ak mbon yemul ci mbirum góor jigéen dong xam nañ ko waaye actuellement ku comprendre tuuti ci géopolitique da nga xam ni mbirum góor jigéen mboolem yi bon yépp fi mu nekk nii am na place bu mu ci tege boo xam ne si soo ko réglé wul doo mën a réglé leneen ndax dañ koo lëkkale ak yëf yi dañ koo lëkkale même avec les 17 objectifs des ODD. Développement durable, les objectifs de développement durable. Alors kon dafa nekk au cœur même de la globalisation, de la mondialisation. kon loolu li mu laaj mooy ñëpp taxaw ci te taxawaay boobu les jeunes ASC yi les femmes les élèves les étudiants yéen a ci ëpp cër ñun dañ leen di xalal yoon rek ba ngeen xam ni actuellement la yàlla waxoon du deñ duñ denc di leen xeex ba buñ ko mënee génne leen ci seen diine ngeen murtat kon wax yàlla jooju du deñ yaa xamul fi ñu lay jaar pour xeex la rek waaye xeex bi mu ngi am ba tey man nag li ma dul nangu mooy dama rafet naa njort ci sénégalais yëpp ci ku ci def dara it xëy na ñàkk a xam a tax nga wax ko wala xëy na yëg-yëg la ci émotion wala jege goo jege kenn wala moo tax xëy na nga jël yenn position yi waaye jàpp naa ni sénégalais yi ñoom ñëpp bëgg nañ lu baax te lu baax yàlla defal nañu ko kon nag ñun lu baax loolu ñoo ngi ko yéene sénégalais yëpp di wax ni sunu rakk jooju di Wally Seck jàmm rek lañ ko yéene ak salaam kon na seetaat boppam bu baax bàyyiwaat xel bis bi malakal mawti di ñëw ci moom yàlla na yéex lool na te bàyyi xel yi tëraayu bàmmeel boobu ndax ginnaaw waajuram woo ko jur moo mën a tëdd bàmmeel waxuma laa moom ak man mii man it ma bàyyi xel bu baax bàmmeel keneen bàyyi xel bu baax